waaw mu ne fii mooy jàkkaay Mame El Hadj Abdoulaye Niass ji. Di ngay dégg mooy bant bii ñu samp nii. Bant bii ñu samp. Fii la jàkk ji tolloon. Fii la benn bi commencé woon. Waaw. Benn bu ma nga nële. Mooy beneen bant bële. Benn bant bële. Beneen bant bu ma nga nee. Beneen bi moo nekk nan. Benn bu moo nekk nii. Moo nekk nii. Beneen bi moo nekk nii. Mooy bii beneen bi. Beneen bi moo nekk nii. Moo nekk nii. Xabru Mame Khady waaw wajuru El Hadj Abdoulaye Niass. Mooy xabru bi neexoon ci kanam jàkk ji. Waaw xabru bi neexoon ci kanam jàkk ji. Moo nekk nii tey. Moo nekk nii tey. Léegi nag dafa am ñuy doon wax ci taarix. Waaw. Ne. Jàkk ji ñu ngi ko lakk ca Taïba. Jàkk ji lakkewuñ ko ca Taïba fii ci ñu seen wàllu la. Jàkk ji moo ne nii tey ñu nekk. Taïba ñu seen ñu ngi fa lakkewoon dagg ja. Dagg mooy lan. Dagg moom mooy. Fi ñuy def dugub. Li ñuy def dugub. Loolu mooy dagg. Waaye jàkk ji ñuy woy ci taarix ne. Lakk nañ jàkk ji ci Taïba ñu seen. Waaw maanaam jàkk ji la tubaab yi lakkoon. Jàkk ji la tubaab yi lakkoon. Baax na jërëjëf. Dagg ji lañ lakkewoon ci ca Niassène. Ca Niassène. Taïba Niassène Taïba Niassène waaw baax na jërëjëf. Kon ñu dugg ci biir xabru bi. Ñu dugg ci biir xabru. Borom xabru bii nag mooy yaayi Mame El Hadj Abdoulaye Niass. Muy Mame. Ci Baye Niass. Ci Baye Niass di Mame ci Khalifatul Hadj Mame Niass. Di Mame ci doomi Mame El Hadj Abdoulaye Niass yëpp. Mu ngi tudd. Mame Khady Thiam. Moo nekk ni ci digg armée yi la nekk. Kon ñu def dog yi la. Ñu def Fatiha benn yoon ñëwal nii. Ñu def Fatiha benn yoon Salatul Fatiha juróom ñaar fukki yoon xoloo la aar ñeent fukk ak benn.